asalaamaaleykum mbokk yi. sàmm na wut ngédd te jëndub xont Ahmadou Jong Baye Jagal dub sàmm waaye ku yor jur jara ñaanal jàmm ku bëgg a yar ak jur ci sàmm ak wër di màng lum jariñu am ko ciy lor ngir danga dox ba sonn door a gis ñax boo reggalee waññeeku doo fa am ndox nga boole wéet ak sonn xiifa ku mar tara bi àll ak i sàcc lay wër doo noppalu guddeeg bëccëg da ngay daw di bañ mu réer mbaa ko ca sàcc doo raw bu ñax amul sa jur ga xiifa koy rey mbaa woppi wàlle ñëw di mbas mu jur ay saa yu tawee kuy sàmm jaaxle fu mu aw ngir tool yi ak gàncax gi caawa yee sew ku bëgg sàmm fàggu ngir dëgg dund te yeew sa jur ga xont dañ koy jënd tabax sa ngir jënd dund daa gën ab sàcc ñëw yóbbu ko doy na saggan waaye gouvernement bi war na cee jóg bu càccug jur jeexee di réew mi xëy jag nañ bënni forage ñax manees na koo bay tabaxi ngir di xont jur gi am way àllarba juróomi fan ci weeru juin 2024 Touba Daaru Xuddoos Ahmadou Jong Baye Jagal baal leen ma ak jërë ngeen jëf jërë ngeen jëf jërë ngeen jëfati